mbër bu mag amuñu mbër bu ndaw mbër rek a ñu fi bàyyee lamb rek la ñuy topp ñu leneen di féliciter Modja di encourager double moteur di féliciter di encourager Sokh bu ndaw di féliciter ki nga xam ne mooy Bouba journée Kandji production muy journée boo xam ne journée bu extraordinaire la woon démb ci arène nationale di féliciter ñi nga xam ne ñëpp rek ñoo jàppoon ci journée bi démb bu ñu limee dañuy cuub tey ñu ngi toog ak Sangomar nag mbër la boo xamante ne nii ñu bëri bàyyi nañ ko xel ndax jël nañ ko ci Medina TV tey ñu ñëw jël ko ci Ndirect Info tey dañuy jàkkaarloo moom wax jox ko mu wax delloo ñu bégalante ak yéen ba léegi ci émission boo xam ne doxal toppi mbër wala doxal toppi promoteur mbër maa ngi laa ziar. waaw soxna Diarra fay nañ la wala ziar lu wér laa sant yàlla jëli si nañ sant suñu ñaaw xam nga di sant suñu sëriñ Sëriñ Tuubaa bu wér wér wax jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa xam nga di sant sama waa arabi centenaire fii laay suturloo moo bëri jiwul def moo leer fii laay ñëw xam nga dàq sama wërsëg bu lamb jotee ma ñëw liggéey si bu entraînement jotee ma dem entraîné bi waaw loolu da nga côté wér mbër Fass nga nekkoon lan moo tax nga jógee Fass dem écurie Soumbédioune waaw Fass moom maa leen nuyu au passage di leen sant bu baax xam nga di leen gërëm dëgg yàlla Fass 2017 ba léegi maa ngi ko 2017 dem naa fa 3 ans wala 4 ans maximum waaw Soumbédioune moo ma gën a jege sama grand maa ngi ko nuyu au passage jinne mu ne ma naa nekk Soumbédioune fa la sama carrière di gën a baaxee quoi donc Fass nekk naa ko gisuma sama bopp waaw xam nga dem Soumbédioune comme affaire moom làmbatu la te Soumbédioune moo ma gën a jege te man Medina laay safoo moom laay tiitaroo wala xaaral man lépp benn la rek sotti sek def si la rek. léegi Fass nekk écurie bu mag ci Sénégal koo wax mu bëgg a ñëw Fass ndax lan moo tax mu bëgg a ñëw Fass écurie bi turu Mbaye Gueye la Mbaye Gueye ku ko xam ko ci làmb dem na bàyyeeg Tafa Gueye nekk ndaanaan bu mag ci làmb bi ko si ay mbër nga ne Soumbédioune moom ngay gën a gisee sa bopp ni Fass lan la da kon daa am lu xew wala lan la. non dara xewul sax nit ki moom fu ngay gisee sa bopp rek fa ngay nekk Fass nekk naa fa yàgguma ko xam nga ma gis na Soumbédioune tey jii bu ma fa nekkee sama gars yi fa la foofu daal moo ma gën a jublu xam nga maa ngi santaale perkat yi di ko nuyu au passage bu wér a wér dëgg yàlla ndax ba ma fa nekkee ba fa la ma fekk mais taxaw na mu bu baax a baax mais du dara dama gis ne Soumbédioune moo ma gën a jublu rek ma nekk Soumbédioune te jigéen wuñu ma tamit ndax sama combat Alliance Baldé fa laa ko préparé yàlla may ma ci ndam. mais lan moo tax bëreegoo Dakar. waaw loolu moom xanaa ñu laaj ko promoteur yi parce que léegi lamb ji dafa am ku mu am ndey ak ku mu amul ndey lamb ji affaire de politique ay dégg man mi bu ma sañoon chaque dimanche ma bëre Dakar mais fu ne dugg naa ko ménagère tamit waxi nopp surtout sama ménagère Mbaye Diagne moom moo gën a nekk fii defe naa ba ma ko fi toppee ba ma koy jox sama licence lan ne ma bu dee moom la rek léewaatoo ko Mbaye Diagne ménagère. léegi lan moo tax nga ne Mbaye Diagne ménagère. Mbaye Diagne koy jox sa licence. moom laa jox sama licence dañ maa booleeg moom ma jox ko sama licence pour war a bëre man Dakar léegi tey ma def fi ñeenti at yoo xam ne maa ngi fi di rampe ci lamb ji ba léegi mënu ma fexe ba am lamb Dakar n'empêche que tamit buñ ma tëgalee ci lamb ci région yi sous région yi damay dem bëre ji ndax du ma xaar ndax mbër laa te moom laa opté. léegi jamono ji da nga am combat wala amoo combat. non am naa benn combat Ndaayaan. Ndaayaan war a bëre Ndaayaan grand combat. yaa kan. waaw maa ngi benn boy bi ñuy wax Ibrahima Ndiaye. kan moo tëgg loolu. waa benn ASC bu nekk foofu ñoo ko tëgg de. waaw benn ASC bu nekk Ndaayaan ñoo ko tëgg quoi maa leen bëre seen grand. bi nga nekkee ci àll beeg léegi ñaata combat nga ci bëre ak ñaata défaite nga am wala ñaata victoire nga ci am. waaw man bëri naa 6 combats comme 7 combats daal diggante boobu am naa ci benn défaite 2019 yàlla na ko yem di ci des yëpp victoire waaw aw ma match waaw. kon 6 victoire nga am benn défaite. waaw léegi yaa ngi marqué ji ban combat bi nga jëm nii. Mame Diarra léegi xam nga léegi lambu Sénégal moo neex site internet ba mu bëree Sénégal la lambu Sénégal neex léegi bojo bu jug sax fi xam nga site internet yi topp la dañuy fàtte sa mbër yi mais lamb ñi ci mën a bëre dëgg feeñu promoteur dañu war di gëstu gars yi xam nga ñu bàyyi boole wu ñuy joxe dëgg la nag ku tëgg sa lamb bëgg na see génn man mi rek sama koñ rek sat bolof rek doy ko sama maa ngi nii ba léegi promoteur yi gëstu xam nga da ngay waxal promoteur ba yaakaar na moo ci nekk beneen ménagère jógee fële jël lamb ji jox ko keneen yooyu moo fi war a jeex. léegi est-ce que yow def nga lu tax mbër yi xam la parce que bi ngay nekk Fass nee naa la lan moo tax doo el di ñëw arène nationale te parce que mbër tamit doo toog sa ruq internet du la jël si doo dem lamb bëgg ñu tëgg la fii lamb doxeetul noonu. léegi lamb ji nag comme yëf yi dafa fi nekk man léegi yëf yi dafa laay commencé di def ndax bébé Elton ngi nii nee na ay 9 minutes cere lay lekk ak waxi dof
yooyu noonu moom na ñëw ñu bëre bébé Elton boobu noonu bébé Elton na ñëw ñu bëre. yow mi soxla nga bébé Elton man dama ko raw sax bébé Elton moom defet yu bëri la fi teglante moom na ñëw ñu bëre. léegi nga soxla bébé ay cere lekk man beñe laay dóor bu ma xëyee damay nekk ci bali fudd ci bali ba kontaan ma laal sama ñaari kilo mburu ak ñebbe moo pare désero sama beñe téeméeri beñe laay désero téeméeri beñe laay désero maanaam ñaari kilo mburu ngay ndekkee téeméer beñe bébé Elton doy ma sax galax laa ilaaha illallaah non bébé Elton mënoo lekk ndeke non bébé Elton gis naa ku la dàq lekk ndeke maa ko dàq lekk day dox dox lamb ji du lekk lamb ji bëri la na ñëw ñu bëri moo gën ay lekk yu muy def ay mais lan moo tax nga taamu bébé Elton yëfu dof yi muy def wala dangaa bëgg mu yóbbaale la ci bës bi mu am non bébé Elton daa am bës moo poñe réew mi non daa am bës la yaa ngi nii toog di wax ay spaghetti maa ko gën a saf xorom fuuf nga yow da nga bëgg bébé Elton génne la ay 9000 cere lay jënd man lan moo tax nga taamu bébé Elton yow bëri yaa ngi fi non bébé Elton damaa xam ne kat gaa yi fi nekk di nengal moom la ñu bëri comme amuñu léegi boo daaru comédien gan la xam ak kaasu duute waaw gis nga téeméer beñe kaasu ndute waaye bébé Elton mënul ndeke man gis naa ko mën de jëmbër taw dëgër nekk xolal wala jëmbër 4 bloc rek doy fi arrêt bi ma nekk nii 4 bloc rek doy fi waxuma la sama koñ Médina maa ngi sant waa Médina yëpp bàyyiwuma kenn Médina Gueule Tapée Colobane waaw yaa ngi dégg rue 13 surtout rue 13 waa diwaanu Galas maa leen di woo sant bu wér a wér a wér xam nga ñooñu 4 bloc sax doy lan barki alxuraan di karim dama bëgg gars yi seet sama billaa wallaay dama war a bëre Dakar wane sama bopp barki Sëñ Fallou Mbacké gars yi fi nekk yëpp kenn doy mu si galax bi mais xam nga rek lamb ji léegi moo neex ku nekk fële fu ne site internet yi bëri doo xam ne ñu mën bëri ak ñu mënul bëri lamb ji léegi ku ma am ndey la ku ma amul ndey dafa nga daf siiw loolu moo fi war a jeex nag xam nga mooy loolu waaw man maa ngi sant fii sant waa Kaolack Saalum laa mais nag damaa ñëw Ndakaaru gii nii kenn ëppale ko Médina fii laa yaroo fii laa defee lépp yaa ngi dégg sant sama responsable de arabe yi muy Papa Ndiaga ki daal di Diouf arabe yi yëpp maa leen di sant mécanicien yi bàyyi ma kenn chauffeur yi ajkati bagage yi sama nawle yi ñooy ajkati bagage man ajkati bagage laa sama nawle maa leen di nuyu waa Kaolack waa Saalum bàyyi ma kenn ñëpp maa leen di dégg rawatina Assane Diop sama maam la Assane Diop maa ngi koy nuyu bu wér a Mame Diarra promoteur yi nañ ñëw ren jii bëgg naa cee bëre barke Sëñ Fallou Mbacké wala yaa waxantuuma bu ko neexee promoteur bu mu neex na andi 4 bloc ma day jeex balaa lamb yi ñëw 4 bloc laa la wax 4 bloc Médina 4 bloc centenaire gi rek li fi nekk ëpp na 4 bloc waaw loolu la demee nag Cheikh même tour damay interview ajaguma bagage damay interview yaa ngi dégg na promoteur yi ñëw damaa bëgg a bëre damaa bëgg li bëri di am ci lamb ji ëppale wuñ ma ko dàquñu ma fecc dàquñu ma bëre yaa ngi dégg wax dàquñu la mobilisation nag moom fa la raay yi téene ndax bu tey ji bu ma amoon lamb centenaire kenn du ma seetaan lamb ji ma lay wax nii rek 4 bolok la te 4 bolok yi jeex na bu yàgg te maa ngi xaar leneen lamb ji ma war a bëree après Tabaski 4 bolok la yooyu bi jeex na tàkk kon bu ma amoon lamb Dakar fii xam nga ne day ëpp 4 bolok waaw acca mu ngi noonu jërë ngeen jëf kon niñ leen koy faral di waxee rek dañ leen di toppal mbër la muy def ba la muy bàyyi ak la muy xam ci làmb fa mu commencé ba fi mu yem moom nag biñ koy xam Fass lañ ko xam nee na jóge na Fass dem ikiri Soumbédioune kon ñu bàyyi Soumbédioune mu def liggéeyam xëy na dina ñëw ci làmb Alliance Baldé la daan Kaolack amaat na combat dëkk bu ñuy wax ci Kaolack nga Ndaayaan ñu ngi xool ba xam bu génnee foofu acca promoteurs yi ñu ngi leen di woo yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo bu soobaal yi maa ngi leen di woo ngeen jàppale ko ndax champion la ndaanaan la te champion arène nationale moo koy feeñal comme ni ma koy waxee nee na bëgg na bébé Elton mbëri ne ci làmb ji bëri na koo leen ko ci jox dina bëri mën na mobilisation bu am jom nee na nag moom bëggu bàyyiwu fi kenn ku ñëw mu bëri acca mu ngi noonu jërë ngeen jëf topp leen ko dinañ leen defal benn titre boo xamante ne nii kooku Mara la Mara boo xamante ne nii Mara grand Mara ndax dama naan tey la muy jaay wala la muy liggéey képp koo xam ne jokkalante nga ak moom rek macha allah di nga ci gis sa bopp dinañ leen defal affiche ak numéro de téléphone bi bu soobee ngeen doon am de yaay Xaadim taalibi Serigne Saliou Mbacké bi comme hymne national am ni mu doon ko tàmbale bu leen fàtte di abonné di sebe di laal kër di partager vidéo bi nag ma leen di bégal jërë ngeen jëf góor yombul ci waar bi jëlal foofu
benn yow kese yow kese yëkkatil benn yow yëkkatil benn rek PCA la quoi moo tax damay faral di wax naa leen mbëri da ngeen di am métier lamb du métier ndax bés boo demee ba lamb ji jeex doo am noo def gis nga démb indil naa leen X9 muy réparé ay moto géej waaye tey maa ngi nii di jël mbër gis ngeen ko mbër day am métier mbër moo war a am métier waa côté yooyu noonu la acca mu ngi noonu acca mbër baa ngi noonu de mbër nee naa leen day am métier mu ngi noonu gis ngeen ko mbër day am métier waay lay acca